ñu waajal màggal gi. sëñ Fall gis nga murit bu fi teg xel ba joxe woo sasu màggal mbaa nga teg xel ay feebar mbaa nga teg xel ay dee ay yooyu non damay jëflanteeg yow barki maam Cheikh Ibrahima Fall màggal gi ñëw na sëriñ bi màggal gi lañu fi bàyyil ñun murit yi dafa am lu ñu sëriñ bi defal sëriñ bi daf ñoo defal texe nekk ci ñun ndax dana xaraba kullu man lahoo saqaawa ilaa si waa walliya tilaawa yàlla suñu borom mooy def ku natt texe doo ànd ak man sëñ Touba kon ñun nag dese luñ dara sëñ Touba bañ ànd ak sëñ Touba kon nag Baye Fall murid yi nañ leen joxe sas yi nañ leen waajal màggal gi gis ngeen maa ngi entraîné nii ku joxewul sas mbaa nga feebar mbaa yooyu yaay Fall yéen a may dégg damay jëflante ak yéen xare la ka daw dàqul ka dee dàqul jaloore boroom a koy nettalil boppam barki maam Cheikh Ibrahima Fall Fall affaire yi dëgg la waaw nañ leen génn xéewali jox ko sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi seen kaw nag wax naa leen ko de